salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon macha allah di leen wax ni ñu ngi taxaw ak kenn ci koo xam ni artiste la ci Sénégal ku ñëpp xam la muy Deyza bu Akhlou Brick waaye tamit muqaddam la ci pays bi taalibe la ci Maulana Cheikh Abdou Barham tey ñu gis ko fii ci Medina Baye Kaffrine mu mel ni ñëw na teew ci si bisab sëriñam muy Maulana Cheikh Abdou Barham ñëw bokk ak ñun naqar bi kon dañuy def leen lu dul tàllal ko micro bi Deyza ñu ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di jaale umma islamiya bi yëpp te xam ni ñun ñàkkuñu àdduna lépp moo ñàkk di leen jaale di mastaw mboolem ki nga xamante ni jullit nga mboolem ki nga xamante ni tijaan nga rawatina ñooleel ki nga xamante ni taalibe baay nga di ko jaale ñi nga xamante ni tey ñooy ay njabootu Cheikh Abdou Barham maa leen koy jaale bu baax a baax te xam ni metti na mais dañuy sant yàlla bu baax a baax c'est ça ah. Deyza ñu gis ni jógee nga Mbour ñëw fas yéene bokk ak mbokki taalibe yëpp naxar bi tey yow fan la la Cheikh Abdou Barham taxawoo loolu lañ la bëgg a xam yow Deyza. Cheikh Abdou Barham ay wilaan sama lépp la. naqar jeex na si man bés ni ki tey dootuma gisati dara lu ma naqareeti tey la yàlla wàccee ne ma naqar jeex na si yow moo tax maa ngi santaat yàlla beneen yoon waaye di xam ni tamit jugu fi ndax doon dañu xamal naan ñu saaku gerte kemb boo ko tegee fenn rek foofu rek lay yem waaye keroog ba nga jógee ba suul ko ci suuf si foog ne dee na keroog la mën a jebbiwaat benn bu ci nekk dana jebbi ay meññeti kon damay jàpp ni bés bu ñu demee tey ba ne dañ ko suul ci suuf keroog ngeen di xam ne mission am bii nii luy war a jebbi la tata war a dem maa ngi santaat yàlla beneen yoon sama xol moo fees mënuma wax mais sant yàlla daal yàlla moo bëgg dañuy nangu bu baax a baax Cheikh Abdou Barham su ma lay wax fu ma toll day mel ne damay gis tolluwaay bi waaye daal xam naa fi mu commencé waaye fa muy jeexee samay bët àgguñ fa te yaakaaruma sama giiru dund mu yegg fa Serigne Abdou daal nax nañu ba dem daal waaye am nañu ñàkk chance ñoo xamante ni jotuñu ko xam daal garaawul. ndeysaan mbokk yi ngeen gis ko noonu muy Deyza bu Akhlou Brick yaramam daw na ba xolam fees del mënatul wax muy koo xam ne muqaddam la ci pays bi taalibe la woon ci Maulana Cheikh Abdou Barham waaye ku amoon taxawaay la ci sëriñ bi ku amoon taxawaay la ci pays bi tey gis ngeen ko nii mu ñëw teew si bis bi nii fi mu toll nii xolam fees na ba mënul wax mu ngi noonu mbokk yi ngeen gis ko nii mbir mu doy waar daal tey kenn mënu koo nettali naxar gi fan la toll kenn mënutu nettali kenn mënutu wax tiis gi tey fan la toll mbokki taalibe yi comme ni ko Deyza waxee rek Cheikh Abdou Barham daal nax nañu ba dem waaye nag sant yàlla bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah